tey nag am naa lu ma metti torop dafa sunu Sénégal moom mi ngi yàqu moom sunu réew mi moom mi ngi yàqu ndax li ko yàq lan la ay manque communication gis ngeen cancer du sein bii ñu jàpp naan képp koo xam ne sa adversaire nampul sa ween mën nga am cancer bi man jàpp naa ne c'est faux yéen a ngi yàq xale yi nag yéen a ngi yàq xale ay xale yi 14 ans 15 ans 16 ans ba 17 ans ba 20 ans yéen a ngi yàq yooyu xale ndax xale yi da ngay gis xale boo xam ne day dugg TikTok dégg ñu naan tey ji cancer du sein day rayaate cancer du sein lii lay def dañuy dagg sa ween bi bu fekkee am nga sa copain wala am nga sa jëkkër nay namp sa ween bi mais yéen lii mooy lan boobu communication bu bon mooy lan ana ministère de la santé bu war a faj nit ñi lii lan la ah loolu kan moo koy digtal ci réew moo xam ne xale yi dañuy ne ci internet bi ñun xale ya ñuy seetaan xale yi ñooy seetaan TikTok bi ay xale yi 14 ans da ngay gis parfois yenn commentaire yoo xam ne leen yi xale yooyu koy bind mais xale bu duggee ci loolu gis loolu xale ba dina uti far di wala mu dem uti ku ko defal mais loolu noonu mooy lan cancer gis naa koo xam ne namp nañ wenam ba wenam di lang te teewul ba mu ko waree am da koo am démb sama xarit bi loolu la bañ ciy waxtaan fekk sama xol bi jeex tàkk benn xale dugg TikTok gis ko daal di message morom ba daal di waayoo jànk doom day gis nga lii ah nee nañ de bu ñu nàmp suñu ween yi nañ am cancer man de sama ween yi bëgguma kenn ku ko dagg sama ween yi rafet yi mais imagine leen li ngeen di def man moom Sénégal moom merci rek ndax man lii ma fi gis barke Seydina Mohamed fii ku fi baax yàllaa la sàmm ndax yoonu mbon ki de moom léegi moom dañ koo kii gratuite ndax cancer du sein jàngoro la comme yeneen jàngoro yi yow ministère de la santé ak ministère xawma da lan man yooyu xawma ci dara waaye man su ma sañoon yow ministère de la santé nga génn nga sensibiliser sa Sénégal gii nañ waxante dëgg ci santé ci cancer du sein ni nga koy defee nag mooy nga sensibiliser ak communication bu normal weesuwul nga xool lan mooy jàngoro bi lan moo koy faj waaye communication bu normal weesuwul nga xam lan mooy jàngoro bi boo leen xamee lan moo koy saytu lan moo koy faj ngeen indil ñu garab yi ngeen dugg ay États-Unis ay France yéen ngi dégg dëkk tubaab yi ñu xool ñu lan ñoo mën a faj jàngoro ji wala lan lañ mën a def bay mucc ci jàngoro ji ndax yaakaar naa ne ay namp ween mais loolu mooy lan nan waxante dëgg maa communiqué nag man Mamy Cobra maa ko wax lu ma ci waay waxet yaa xam ndax man déglu ma keneen ki wax waaye man l'essentiel li ma bëgg a wax na ko nit ñi dégg yéen xale yi yéen sama rakk yi yéen sama doom yi yéen ñi nga xam ne yéenay topp Mamy Cobra dama leen a ñaan bu leen nangu kenn namp seen ween na ngeen di sangu ba set saa yoo leen indisposé ba pare ngeen jël karité frotter seen ween yéen xale yi jaru ko yéen xale yi nga xam ne à travers ba 20 ans jarul ngeen di jël seen ween di ko def ay yëf non te bu leen nangu kenn di jël seen ween di ko nabbee ay xale ngeen ay avenir ngeen yéen a ngi dégg jàng leen seen jàng bi liggéey seen liggéey bi kii mindaanu boobu ngeen téye seen i cër ngeen am fulla seen i cër am fayda seen i cër bu leen fawee seen bopp bu leen fawee seen carrière ay xale ngeen ëllëg yéenay dooni magum réew mi li ma leen di ñaan mooy képp ku leen digga naan leen dem leen ñu namp seen ween balaa ngeen di am cancer bañ leen loolu c'est faux góor bu nampee sa ween mën na laa def leneen te bu boobaa ëllëg mën nga koo réccu ndax taaru jigéen yàggul kon góorgóorlu leen ci lii ma leen di wax leneen lu ci waay wax nag wala lu ma ci waay xase nag yaa xam ndax man déglu ma kenn waaye man sama rakk yi ak sama doom yi ak ñiy topp Mamy Cobra ak képp ku nekk Sénégal laa la wax dégg communication boobu bul ko def bul ko appuyer ndax ñooñ di ko wax gëm naa ne dañoo amul doom yu toll ci jànq wala doom yoo xam ne ay xale lañ am avenir ëllëg ndax da ngay gis koo xam ne envoyé nañ ma ko démb mu toog ci télé bi daan ne dañoo war a namp sa ween wala sa jëkkër di namp sa ween mais am na yoo xam ne sax dafa rafetul ci nit di ko wax nañ waxante dëgg yéen ñi nag dafa ñaaw torop yéen xale yi dama leen koo ñaan bu leen teg mukk seen yaay yi gàcce bu leen nangu kenn ñëw naan ay nañ namp sa ween bu dul loolu da ngay am feebar bi boo loo toogee làmb am donju demal hôpital bu loolu dal demal hôpital bul dem toog wala nga dégg TikTok bi wala nga dégg ay mère toog di wax ay waxi awra way ay waxi nañ namp suñu ween yi lu ko may ñu am cancer ba nga def ko loolu c'est faux ministère de la santé dañ la ñaan nga génn en tant que ministre nga jàppale ndaw ñi xale yi nga jàppale képp ku am feebar cancer te yaa Allah rek tax te bi sabili laa dañ la ñaan képp ku am feebar cancer waratoo fay ordonnance nga sensibiliser sa jeunesse nga sensibiliser képp koo xam ne muy jigéen war a am cancer du sein nga génn rek ci communication bu wóor nga xool lan mooy saytu jàngoro ji ak lan moo koy faj ngeen indil ñu ko ci suñu réew waaye diw day daa gaañu ndax lan moo ko rey nangam loolu du dëgg c'est faux am na ñoo xam ne ñi ngi am cancer te ñu ngi dund ñi ngi ko koy faj normal
man nag li may ñaan mooy ministre bi te yàlla rek tax bisabilillah génnal nga sensibiliser sa jeunesse ndax communication bu mal moo am communication bu mal ay xale yi 14 ans da ngay gis ñu dem toog ci école yi di ko waxtaane ay yow xoola cancer du sein wuy yaay day rey ay waay dégg naa bu ñu nampé sa ween mais communication boobu mal na bon na ak beneen feebar bi tamit cholestérol bi nekk ci biir bi xaw ma nu koy waxee loolu tamit ministère de la santé dimbali ñu ci bu boobaa ñoom dinañ mën a faju te duñu fay dara bu ko defee yow mi nga xam ne sa biir am na lu ciy metti wala sa weer am na lu ci metti nga dem hôpital direct mais bu leen jël seen cër yi di ko jox kenn ñu naan leen ay waay yow lu tax loolu balaa ngeen a màgg yéen ñi am 14 ans balaa ngeen a am 25 ans seen ween yi mel na ne dina mel ne ku nàmpal mbër fii lay yam fii jël leen seen ween yi ngeen téy leen seen cër yi am leen fulla ay xale ngeen bu leen kenn dugal ci loolu man soppee Mamy Cobra képp ku bëgg Mamy Cobra yéen a tax ma génn def vidéo bi ndax man dama génn ci vidéo di wax ci lenn kenn mais bugguma